ومسكن اجعل مسكنا مباركا وصيرني سالكا وناسكا. dëkk bu sell bii di Touba Cheikhul Khadim mi ngi ko sanc ci atum wasage di 1300 ci gàddaay gi dëppoo ak 1888 dëkk bi lu kawe la ci ko tedd gi Cheikhul Khadim ndax nee na boroomam moo ko tànn tuddee ko Touba. Touba di ngeen gi dëkk Touba di kër texe gi. ku baax ki Cheikhul Khadim bind na ci biir xasidam gii di Matlabul Fawzayni wan ni sunu borom defal na ko ay xeeti teraanga ak xewal yu bari ci dëkkam bii waaye itam nag wax na ne sunu borom aaral na ko dëkkam bu tedd bii Touba xarasahallah. ñaan na boromam itam mu doon bërëb boo xam ne bërëb bu tedd lay nekk waaye itam doon jubluwaayu képp ku texe te bëgg lu baax. ñaan na boromam moom sëriñ bi mu defal ko dëkkam bii mu doon dëkk bu ragal yàlla, dëkk bu xam-xam diine, di dëkk boo xam ne itam dañu fay yéegee ci sunu borom waaye itam nag na doon jubluwaay képp koo xam ne ku bëgg lu baax la te ab xolam sell. doon itam nag bërëb boo xam ne dañu fay fege lépp loo xam ne musiba la wala lu mën a gàllankoor ku jëm ci yàlla. sëriñ bi itam ñaan na boroomam wax ne sunu borom deey sama xorom bii di Touba nam ma ko sàmmal aaral ma ko lool. kon Touba bërëb bu taxe la di jubluwaay képp ku bëgg lu baax waaye itam nag sunu borom aar na ko ci lépp luy musiba. wal ilmi wa diini wa daaral irtixaa wa jannatan li saalikin muriidi wa junnatan an haatikin mariidi